طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لا إله إلا الله والله دو يدي الله أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki ami internet yi nga xamanteni ñoo baxo diñu baye xel te diñu top fépp fo xamanteni ñi ngi fay dem tay nak ka bi nga xamanteni ñu koy tourner ka la bo xamanteni ka bu yéme la nek bi ñu koy tourner amana sax day du negam xamna ni comme ñi ngi toog ak borom kërëm dinañu ci gëna indil ay leeram di wayjuru Kumba ya boy day nuyu di la fay sëñ ya boy ndax mën nañu xam no tudd man Jaara Pen mam Jaara Pen mam Jaara dañu bëggoon nga delu ci watal ñu ci ki nga xamanteni moy sa dom di soxna Kumba bi nga ko mayé mu dem sey nek ca dëkk ba yalla dogal mu ñëwaat yéena ko jëli wala moom moo ñëwal bopp. léegi daal bañ ko mayee ci sama doomi càmmi maa ko fi tudd ko tuddee ko sama mag maa papa ñoo bokk benn baay waaw léegi nag ku ma ne fa sëy bu rafet góor-góorlu bu demee kaw fa ba ñëw bu organisé fii ku ma lu mu am yóbbu ko kaw bu duggee fi ay dugg man ma wax sax tey dugg ñaari saako yoo xam ne yaay yaa man togg lu baax laa xam yaa togg lu baax laa man suma jëkkër amul doole ay càmm ñam di ko jàppale ko dimbale lépp lu mu am rek si sëy ba la ko yóbbu yàlla dogal nag mu feebar ñëw fi sama néeg bi ngir di lool sonn lool ma yërëm ko lool sonn la demee Kumba coono la demee yal na ko yàlla nappal àllaaxira ba mu amee ba tey man na dëgg seede yàlla manu toog semaine bu jot yóbbuñ ko hôpital demee juróomi junne fukki junne juróomi junne ñeenti junne gën a néew ñetti junne ñuy fay rek waaye yàlla mënta xëccoog moom. ndeysaan yàlla kenn mënta xëccoog moom wax dëgg yàlla bi nga xamante ni Kumba hôpital wax nañ leen ni dañ koy césarienne pour génne njaboot gi nga xamante ni ñoom la ëmb ci mujjantelu fan yi laataa muy am doom Kumba nan la doon dundee ak yéen. sonn fii la daan lal tëdd nii yaa man maa tëdd ci kaw damay fat bu yërëm ko bu lekkee mu génn bu naanee mu génn. boobu mi ngi ci ëmb. mu ngi ëmb ba tële manul dara lu mu lekk mu génn lu mu naan mu génn topp ma rek fu ma toog nag comme yow nii su ma toogoon fii tey mu ñëw toog sama wet topp ma rek nangu maa sori benn jamono ba yàlla def ni mu def. ndeysaan nañu dëgër wax dëgg yàlla li nga xamante ni moo fi wàcc si metti
Kumba bi nga xamante ne nag césarienne nañ ko ndax jotoon naa xam ni am na ñetti doom. am na ñetti doom. am na ko bi mu amee doom. opéré nga koy opéré ci 10 heures mu yendu ba guddi jot su ma ne toor yi ma gis sama doom ji ñu ne ma dem na koo gis ba timis nu yóbbee sama doom ji palanteer bi rek gis nu melokaanam ni ma rek ma daal di daanu ay sama doom ji muy wax di wax rek. ma di wax rek jox leen ma sama doom yi ay yaa booy danaa dee ndax docteur yi sama xol bi dafa yàqu nee nañ du ma fanaan tey ma fanaan opéré tàngoor opéré bi rek ma ko jàpp ndekete yóbboo dafa bëgg a dem fanaan na yéen ba ca sëllëg ba ca guddi gee ma toog tëdd ni sama yaram bi diis métti sama doom ji góor bi sama taaw bi jëndal ma meew ma naan mu xaw a dal nag mu ne xaaral ma dinal tëdd ma dal tuuti tëdd rek docteur yi nag ku ànd ak ku ma jóg ma daal di jóg ma jóg di dem tombeeg ñu ngi indi kii balankaar bi ñu koy yóbboo mu ne ma ana jëkkëram ma ne ko ah yow la ma bëgg a wax ni jëkkër lu mu ci wut ci machine ba mu amee doom ba tey laaju nañ jëkkëram mu ne ma toogal foofu xaar ma ne ko du ma toog xam naa li xew sama doom ji moo dem Kumba Jóob moo dem noonu daal laa ko yëgee mu métti ma lool sama xarit la woon bëgg ma nu mu am na yaay bëgg jëkkëram ji bëgg ko mu bëgg a sëy nag te yàlla tax sëy rek la bëggoon ñëwee Kaolack day ndugg di yóbbu xam ne kooku amul leen du ko càmmiñam may papaam ji may ko man ma may ko ma ndugg yóbbu ko seen kër waaw jëkkëram it ko gor la ko baax amul waaye gor la baax na sama doom amul waaye gor la grand ñu dellu siwaat ci yow keroog biñ la annoncé ni la ki gën a sori ci yow ki gën a for ci yow ki la gën a jege lool ki nga xamante ni yaa ko wax ci say kàddu léegi nga ni nekkoon na koo xamante ni dafa ma yërëm daan ma jàppale tey mu doon joxe dund ba far moom mu jaar ci ñàkk bakkanam keroog bi nga ko yëgee biñ la annonce bi keroog lan nga yëg. wallaay affaire bi ba mu amee ay 22h 23h yooyu fekk dama xëy wàcc rek tëdd sama néeg lu yëkk ma sangu sax ma ne xaaral bu ci xanamee ma sangu. billaay noonu laa tëddee rek ndeke nelaw naa si la toogee rek téléphone yaayam di sonné ba téléphone bi sonné rek sama xel dafa ñaaw mais wóor na yàlla yaakaaru moon sax ne man Kumba day gaañu mais man pour man sax ay ordonnance yi ñu leen bindalaa sax pour ma war koo yóbbante mais après léegi si la ma yaayam woo rek ne ma ji ma musiba am na ma ne ko musiba lan mi ne ma ko Kumba gaañu ma ne ko déedéet si la jógee foofu ci guddi gi topp guddi gi ba si Kaolack gii nii wallaay laa si lu toolo bu nekk boo yaakaar rek bu junni dañ ne ko ci moom yàlla nag moom kenn du ko ci moom xañ na li mu def nii moom mooy li gën waaye lu mu def nii moom ñu ñaan yàlla rek yàlla yërëm ko rek xare ko aljana. tey nan nga naree xoolee sa njaboot gi ñu leen di xool nga di leen xool ñu war laa laaj ana seen yaay tey lan mooy li nga leen war a tontu. nag moom moo gën a nekk sama problème bu toll nii parce que nga leen ñu ngi nii tàng te toog sama kaw nii te instant yi bu toll nii gisuñu seen yaay man lañ gis tey fu toll nii xaw ma sax nu ma leen mën a bàyyee ma romb leen dem liggéey wala dara xaw ma ko fu toll nii moom maa ngi seet solution bu ne mu ngi sama xel waaye amaguma sax solution fu toll nii parce que comme ñoom dañoo taxoon seen yaay lu mu am bokk ko ñoom doomam du xiif doomam du mar lu mu xam dërëm bu mu am gone buy jooy rek ci doom yi rek mu yëkkati joxal na la am doom jënd nangam loolu nag fu toll nii man maa ngi xalaat ku leen ko mënal ak niñ koy amee waaye nag di ci yaakaar tamit nag yàlla ak yonentam ba rek xëy na yàlla mi nga xamante ni moom moo leen fi baax maa yaakaar ne dana leen taxaw ragal naa daal du leen seetaan. ana beneen seex bi. moom moo ngi hôpital démb lañ demoon jëli leen ñu ne ñu il faut que. waaw jafe-jafe yi moom mooy maanaam tey nu ma war a dundee xale yi rek njaboot gi ak seex yi nii waaye loolu yëpp man comme li ma la wax rek ci départ bi rek bàyyi ko ci loxol yàlla rek waaw xëy na yàlla mi nga xamante ni moom moo leen fi baax maa yaakaar dañ leen sàmm du leen seetaan foofu rek loolu daal laa ko wekk mu toll nii. ndeysaan am solo lool metti nag lool wax dëgg yàlla metti na te képp koo xamante ni rek doomu adama nga xam nga ni metti na xale yu juddu seen waajur bu jigéen génn àdduna yàlla njëkk koo def ci ñoom te du ko mujjee def ci ñoom suñ boroom la wax dëgg yàlla nekk lu méttee métti ñu dellu si waat ci sunu yaay boobu ba léegi yaa ngi jooy ndax mën nga ñoo waxoon Kumba fan la toll woon ci yow.
Kumba de sama xarit rek bëgg ma lool li ma la waxoon bu njëkk rek nga lu ma métti lu ma neex rek ci lay wéy lu ma bëgg na ko lu ma bañ na ko ku ma déggal la woon bañ na ko ba ëmbee ba tëdd xam naa xamal na day dem su ma toogee fii lu mu jege dana ñëw toog sama kaw su ma bëggee tukki mu ne ma yaay man ngaa dem tukki ci ma fi xoole ma mel nangu maa sori benn jamono taq ma rek xam naa ne ma doon tàggu ban ñu dem hôpital keroog fii papa mi ñaanal ko ma ne ko mën nañ dem bañ demee ba hôpital bu ndaw balaa ko yóbbu ñu ne ma léegi da ngay dem hôpital bu mag ma ne yàlla de baax na ñu dugal ci ambulance bi ñu yóbbu hôpital bu mag ñu wàccee ko dañ ko opéré kuma moom sama diggante moom ma toog sari ko wax kenn yàlla rek sama xarit la woon ku ma bëgg la ma bëgg ko. san tey nga am yërmande lool ci borom këram gi moom kañ lañ ko denc. ban bis la génn àdduna. talaata la génn àdduna. ñu denc ko. ñu denc ko àll ba di 17 heures. fan lañ ko denc. Medina Baye armée Medina Baye. Medina Baye waaw. dara gënu koo metti wax dëgg yàlla bàyyi fi njaboot gu sew bàyyi ko ak xale yu ndaw wax dëgg yàlla metti na trop ndax xale yi tudd nañ leen. non xale yi tuddaguñ leen. ban bis lañ judd. talaata lañ judd. talaata. altine waaw altine ci suba lañ judd altine bi dellu si waatagul wax dëgg yàlla. yaakaar naa juróomi fan moo ci dox tey la aljuma kon xale yi tey yan jafe-jafe mooy yi nga xamante ni tey moom ngeen di jànkoonteel bay jàkkaarloog ami internet yi ngir ñu dimbali la ci sa njaboot gi te yàlla rek tax tey lan ak lan mooy li nga xamante ni moom nga soxla ndax xale yi bu fekkente ni gisuñu seen yaay war nañoo mën a nàmp meew wax dëgg yàlla te ñoom tamit seen yaay dina leen manqué lool ndax guddi gi dinañu faral di jooy. waaw xale yi moom fu mu toll nii ñoom luñ leen mën a dimbalee comme li nga wax rek ay meew yoo xamante ni danañ leen mën a soutenir ndaxte seen yaay moom comme ne ko fi instant yi bu toll nii duñ dund mënuñoo am ku leen nampal te ku leen di toppatoo tamit loolu tamit du yomb waaw waaye comme li la yàlla def mënuñ ci dara dañuy sàkku rek maanaam niñ ci mën a jàppalee rek ñu jàppale ñu si rek parce que instant yi bu toll il faut ñoom seen dund ñu lijjanti taxawu leen bañ nekk bonne condition loolu yëpp man bëgg naa ko waaye yàlla moom lu mu def rek man xam na. xale yi dañoo tuuti lan moo waral. waaw dañoo tuuti trop rek damaa ragal na lu mu nekkoon ñetti doom moom moo tax mu tuuti rek waaw ak aussi tamit li seen yaay kii woon ëmboon ba pare boole ko feebar te du lekk loo ko jox bu ko lekkee da koy génnewaat waaw lu mu lekk rek da koy génnewaat lu mu naan da koy génnewaat xam nga kooku nag mënoo yore ay doom si biir ba pare ñoom ñi duti di rëy moom moo tax ñu tuuti la yaakaar. ndeysaan dégg nga ko ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo wax dëgg yàlla sunu yaay tey ni nga déggee wax dëgg yàlla borom këru Kumba wax ko ni moom li ko jaaxal mooy njaboot gi nan lay def ak ñoom tey dëkk ci dëkku àll yi wax dëgg yàlla mbooye gi sedd bi bu ñëwee muy bàyyeekoo ci suuf wax dëgg yàlla tey nan nga fas yéene accompagner sa goro bi ci njaboot. xanaa jàppale ko rek te yàlla tax ñaan yàlla may ma wér boo ko téyelee doomam yi yàlla may ñu duñ ko téye xam ne duñ xiif duñ mar duñ rafle duñ sonn. lan nga jàpp ni moom la xale yi war a manqué ba ñu war leen cee mën a jàppale te yàlla. xale yi moom xam nga xale bu ndaw rek yéen xam nga ni war a manqué lekk ak naan la war a manqué ak toppatoo buñ ko amee daal sant yàlla waaw bu ñu amee ku ñu ko toppatoo la ñuy lekk di naan di solo sant yàlla. ndax tey wax dëgg yàlla tey Sénégal bari na ay orphelinat yoo xamante ni lii rek lañ fi nekkee di dimbali jaami yàlla yi te yàlla tax ñu ci mel ni ñi nga xamante ni seen waajur bu jigéen dafa génn àdduna ñoom seen mission mooy lan bu dee baay bi nangu na bu dee mbokk yi nangu na ñoom dinañ ko jël en charge jël xale yi yóbbu leen foofu téye leen di leen dundal di leen jox meew di leen jox couche bu ñu feebaree ñu faj leen te papa ji saa bu leen bëggee teg bët day dem gis leen ba keroog xale yi di am ñaari at ñu soog koo libéré ay doomam. mën ngeen waxtaan ci seen biir bu dee loolu mën na nekk
xam naa ne ñi nga xamante ne ñooy seetaan dinañ bàyyi xel waaye bu dee mën ngeen leen a yor tamit féete leen fi leen seen waajur waroon a féete wax dëgg yàlla ba tey ñu ngi xaar ci yéen bonne volonté yi ndimbal ak yërmande xale yi war nañ leen a tudd ndax gàtt yi ñu leen war a tuddee ndax yemb na. waaw mu toll yi moom dara yembul fii ndaxte wax dëgg yàlla li ñu amoon lépp def nañ ko ci moom si diiram ñetti fan yi waaw li ñu amoon yëpp def nañ ko ci moom dëgg yàlla fu toll nii amaguñ sax loo xamante ni war nañ leen ko mën a tuddee xale yi gàtt ñu leen war a tuddee amaguñ ko sax dëgg yàlla. lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàpp ci te yàlla tax. ci am loo mën a dimbalee jaamam yàlla bi rek nga dimbale ko rek te yàlla tax ñi nga xam ne yàlla rek moo leen tax a jóg dimbale rek te yàlla tax rek ñu dimbale xale yi dimbale suñu seen i mbokk. tey képp ku la bëggoon a jàppale tey fan la mën a jaar ba jàppale. waaw man moom képp ku ñu bëgg a jàppale moom comme yow mi nga xamante ni yaay ndey bi léegi yow lañ woo nga jiyee ko Dakar ba fii ñëw pour jàppale xale yi wax dëgg yàlla képp ku am looy dimbale rek na ko jaarale ci yow rek bu soobee yàlla am na yaakaar ne dañ si jot bu soobee yàlla. am nañ yaakaar ni dinañ ci jot ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan xam nañ ni dinañ ci jot waaye ñu ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan te jëmmi yàlla rek a tax balaa altine lillahi wa rasulihi na ci ñëpp jàpp couche la meew la xaalis sax ngir dañoo war a delluwaat ci dëkk ba néeg biñ dëkkoon foofu ndax néegu ñax la wala tabax. waaw fu ñu dëkkoon foofu moom néegu ñax la du néegu kii ay taqale la rek. allahu akbar dégg ngeen ko nee na xale yi fi nu jóge fi nga xamante ni seen waajur bi leen ëmboon ci néegu ñax la jóge woon waaye maa ngi ñaan yàlla ci xéewal gi nga xamante ni moom la xale yi indaale yàlla nañ sopp bërëb boobu noonu te yàlla tax yàlla nañ leen fa defaral néeg bu baax te jëmmi yàlla rek tax yàlla nañ leen tudd islam yàlla nañ leen tëral ay gàtt yàlla nañ leen yàlla jàppale te yàlla rek tax néeg bi ñëpp a ngi jooy Adama téyewul boppam Baye Sawru dem na ngir lan yërmande yi nga xamante ni am nañ ko ci famille bii dégg ngeen ko jël nga lépp teg ko ci sama loxo ma jël lépp jébbal yàlla tey ñaan yàlla suñu borom ni ma defal ci sëñ Fallou Kébé maa ngi ñaan yàlla na nga ma ko yàlla defal ci njaboot gii nga xamante ni ay jirim lañ seen waajur ba tey amagul juróomi fan ci biir bàmmeel njabootam gii amaguñ juróomi fan ci kaw suuf allahu akbar ma jël kàddu gi jébbal ko Baye Sawru. alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw ba ñu nuyoo mboolem mbokki am internet boo xam ne di ngay faral di bàyyi xel liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy amal jëmale ko ci jaamu yàlla yi teew fii ci Kaolack ci naqar ak tiis waaye tey nangu dogalu yàlla sunu borom bi di jaale famille bi nga xamante ni ñoom lañ fekk si fii muy waajuru soxna si ak borom këru soxna si ki ma ci gën a ñeewantal dëgg mooy borom këru soxna si su ma ko xoolee damay gis sama bopp ci jamono bii li muy dund dafa mel ni man Baye Sawru maa koy dund diir bi ma duggee ci néeg bi ak léegi ma xam ne yàlla dénk na ma ak njaboot te sama njaboot googu seen waajur bu tukkee rek donte ni benn fan la njaboot gi yëpp dañuy ànd sëngeem xam ne seen yaay sore na leen tey ma ñëw toog ak góor yàlla boo xam ne njabootam a ngi uufu ci kawam waaye mu biir ko ni seen waajur won na ginnaaw ak njabootam te dootuñu ko gis ilaa yow mi diini moom moo xam loolu waaye njaboot gi ba tey jàpp nañ ni seen waajur mi ngi dund su ma gisee ñu daw wéeru ci kawam daf may bir ni seen xol yëpp ak seen xel yëpp mi ngi ci seen yaay ndax ku daan gis yaay am habitude di ko gis boo xëyee gisoo ko même bu fekkee xamoon dara di nga balaaj sa bopp am sama yaay maa ngi saako ci mboolem ami internet képp kuy taxaw mu taxaw seen waajur bi te jëm yàlla rek tax ngir seen waajur guy ji na boromam bàyyi na ko ak njaboot tey moom mii rek ci njàqare la toog sànq bu ma déggee ay kàddoom mu ne diis na ci moom njaboot gi dina diis ci moom ndax xamul tey naka lay dundee ak njaboot gi waaye xam naa bokk na ci liy gën a jaxase am xelam kenn ci ay doomam su tourné ni ko an sama yaay lan la koy wax moo tax ñoo ngi lay masaw bu baax a baax di woo mbokk amee internet yi dégg naa mu ne maanaam moom ci wàllu bay lay yëngutu ku ne xam na ni nawet ngay bay noor nga dundee ko tey njabootam gi mu wax ne seen yaay ku bëggoon njaboot la ku bëggoon tamit ay doomam la
kon xale yi tey waruñoo xiif xale yi tey waruñoo mar ñoo ngi tàllal loxo mboolem Mbacke ndagam man mii di mag rek dem ba am ay doom la ñàkk ndey metti ci man ba tey ma koy xalaat du wàcc ci man mukk ilaa yow mi diini rawatina tout tànk yi nga xam ne xamaguñ dara ci àdduna dundaguñ daray bànneex ak seen waajur bu jigéen te dootuñu ko am nag ñàkk nañ loo xam ne ku ko ñàkk ku nekk da nga xam ne ñàkk nga lu foor ñoo ngi tàllal loxo mbokki am internet yi nañ ko teg loxo te yàlla tax. ñu ngi fay di leen ñaanal yàlla di leen siyaar di leen delloo siyaar. ñu lay jaale lu ñu bokk. alhamdulilah yàlla na yàlla nangul ñu jaar te jéggal ñu ñëpp barke alquran. ndax mën nga ñoo dellu sil ci li xew lan la def. xew bi lim ma def xaw ma ndax dinaa ko mën a waxtu du ma jooyam déet waaye fi métti di yem fi laa yem. am naa ndey am naa baay suma baay suma papa ci suma lupp yi ci la dogee suma yaay ci suma lupp yi ci la dogee suma doom bu jigéen ni kii def na ko waaye moom benn doom la amoon wane gannaaw suma ñi gaañu ci man bëri nañ waaye ku mel ni kii amut ba mu juddoo léegi suma yaay jooyu ma ko suma baay jooyu ma ko suma rakk bu jigéen boo xam ne daf ma jàppoon comme baay jooyu ma ko suma doom bi jigéen bi demoon bàyyi fi doom am doom rek woon ko gannaaw jooyu ma ko waaye kii tey la juróomi fan suma rong li ma taxaw ci yaram dafa yaru dafa baax dafa jub dafa nangu liggéey dafa am jom dafa gore fii ma toog di tax suma rongoy mënta fer dafa janoog man bi mu feebaree ne papa baal ma xaq ñetti yoon damay dee karama ci làmmiñam ma dégg ko ñaanal ko yàlla dem jaam nag bu soxla yàlla soxla jaam ñàkk waaye maa ngi lay xamal ne la fekkoon ne ci xare la ma ne jam nañ ma ci xol wallahi kon ma ne jam nañ ma ci xol gañe nañ ma waaye nag nangu naa jëfi yàlla rong yi taxul weddi yàlla de rong yi taxul ma ñàkk gëm yàlla de rong yi terewul ma ñàkk nangu dogalu yàlla yërmaandi bu métti bi mu def ci man te moom mu wanoon ma ci ndaw wan ma ci ngoneem moo tax may jooy. moom sa doom. suma doom la maa ko jur maa ko jox suma doom bu góor beneen suma doomi nijaay doomam muy borom këram doomi bàjjan doomi nijaayam moo doon borom këram bëgg ko lool ñu bëggante jëkkëram di gor piir nee naa ko suma doomi jigéen yi léegi doone kaay ma may la ne mu ngi daan def da ngay laaj bëgg na mën a bëgg na nga door a maye waaye tey mooy juróomi fan tey bu fekkoon ne benn doom bu jigéen ne bëgg na bisi tey laa koy may jox ko bisi tey may ma ko ngir xalal ngor jom fulla fayda kon loolu laa koy maye doom yii nag ba ma waxee dafa ne mi ngi sa loxo waaye lépp dama koy delloo moom waaye nag buñ sañoon li ngeen di xam orphelinat nga xamal lu ngeen ko tuddee ñi yar nit ñi buñ añee ko ñu mën a yaral ba juróom benn weer te teguñu benn coono ndax kat jëkkëram lépp lu xeetoo wàllu fay amul kattanam de waaye maa ngi lay seedeel ci mag yàlla bu fekkoon ne borom alal la buñ ko laajee téeméeri million pour doom yi dund na ko def ndax bëgg yaa ko gisal lu bopp kii ci luppam yi tëdd toog si bi nelaw kenn mi ko uf mi nelaw ci kawam te nii la meloon ak ñoom te ñett ñi bu fekkee dund nañ xam naa ne dañ def lu rewul ñi ndax ñi dana xam ne ñee gisuñ seen ndey waaye nag man li ma def problème yëpp du ñett ñi mujj judd ndax ñooñu xamuñ dara kii leen yar rek ëllëg la ñuy xam ñii nag dañoo dem ba xamee seen ndey xamee seen baay seen ndey bu baax ñu mu yàq leen ci boppam fuñ dawee daanu ci koom
jamono bu ne mi ngi jël alal jox leen ma jël alal ko jox mu jox doom yi seen yaay ki gaañu nii góore lool bëgg leen loo bëgg doom ji lool doom ji bëgg ko fuñ toll mi ngi ci kawam ndeysaan tëdd sax ngay wuti ci ay luppam fu mu toll mu naan kumba defal nii kumba defal naa ndeysaan mu def yaay mënuma lii mënuma laa waaye moom xamoon na ne day dem moom yàlla xamoon na ko day dem ndax bi mu ëmbee bi mu feebar nii boo xam ne man suma bi ci lay dee boo xam ne suma bi ci lay des ba yàlla dogal li mu dogal ñaanal ko yàlla rek fi moo ci def waaye bu ñu amee ñoo xam ne mën nañu dimbale ñetti liir yi lu mat juróom benn weer wala benn at wala dimbalante boo xamee mbiru fay nag duñ ko mën a engagé ndax jëkkëram amul doole amul doole. jëkkëram amul doole te ñoom tamit amatuñ doole ndax li ñu amoon lépp def nañ ko ci moom waaye yàllaay borom kattan gi te yàllaay borom doole ji te noo ngi ñaan yàlla suñu borom ginnaaw dañoo jël lépp teg ko ci sama loxo ma jël lépp teg ko ci loxo bi yàlla tey ñaan yàlla suñu borom mu tàggatal ma am ay jaam ñu mu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbar seex yi képp ku ci nar a def saw ñaq yàlla na nga doon nitu aljana te yàlla rekk tax pare naa taal suma oto fu ma waay mënti woo moo xam couche la moo xam yére la moo xam sànke la moo xam lu mu mënti doon dinaa taxaw dem jëli ko andil leen ko fii te maa ngi ñaan ci yàlla kan moo ma mën a jàppale te yàlla tax ngir xale yi dëkk ba nga xamante ni fa la seen yaay bàyyeekoo néeg ba ñu tabax ko te yàlla rekk tax yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla suñu borom def xanaa kay li ci gën a metti mooy xale bi nga xamante ni mi ngi foofu ci hôpital mu mel ni hôpital téye ko ndax ay jafe-jafe wér-gu-yaramam muy jigéen xam naa ni bis bu génne turam jotee yaayam moom dana am turandoo ndax fu ma mënti dem loolu xew fa noonu lay demee waaye ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax bi ñuy ñëw nag àndaale nañu lan lañu indaale àndaale nañu yërmande àndaale nañu mbaax waa groupe def te yàlla rekk tax nekk foofee ca diwaanu Michigan ka boo xamante ni Pape Niang ma nga fay dem danañ jël seen ñaq ni ma Pape man leen waaw ñu ne ma dama bëgg nga jiital sunu ñaq ci ñii ñuy ñaan yàlla suñu borom barkeel leen te yàlla rek tax te fépp foo xamante ni mës nañ maa jox seen ñaq ma tàbbal ko fa foofu noonu barkeel na te yàlla rek tax wax dëgg yàlla ñu indil leen couche yi nga xamante ni benn association bu tudd seen asso ñoom ñoo ma ko jox seen asso nekk bitim réew ñu xam ni xale yi dañoo xaw a tuuti lool ñu daal di may jox couche yi ni ma sëñ Pap couche yi de boo demee nga joxal ñu ko way juru xale yi ngir mu joxal ñu ko ay doomam te yàlla rekk tax may sant bu baax tey gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñuy jàppale te yàlla rek tax papa bul jooy boo jooyee da nga may yóbbu ndax man nit laa rek te dama am xol comme ni ko ñëpp amee dëgg yàlla bi may ñëw am na jaamub yàlla boo xamante ni mu ngi foofu ca Grand Mbao ni ma Pape ma ni ko waaw mu ni ma xale yi nga jëm gisaguma leen waaye maa leen jox sànk yi man bi ma nekkee xale moustiquaire yi nga xamante ni moom laa daan gis sama waajur daan ko jël di ko defal xale yi sama rakk yi tey moom laa fekk fii yaakaar naa monde boobu war nañ koo romb may ñaan état
di ñaan ministre de la femme et de l'enfant te yàlla rekk tax maa ngi xaar seen prise en charge ci njaboot gi te yàlla rek tax may ñaan yàlla dëgëral ma yëkkati sànk yi jébbal leen ko te yàlla rek tax waaye waa groupe def te yàlla tax Michigan ak wax dëgg yàlla ki nga xamante ni mooy Mia Sow ak Taxadi ñoom tamit ñu nekk ci TikTok bi kaa bu ma dugal ñoom tamit danañ ci jaayanteeg yàlla waa groupe def te yàlla rek tax Michigan yëkkati 40 junni teg ko ci sama loxo Mia Sow ak Taxadi ak ñoom ñi mu àndal ci TikTok boobule ñoom it ñu yëkkati 20 junni teg ko ci sama loxo ni ma pap joxal ñu ko xale yi tegal ñu ko ci seen loxo baay bii nee ko ñoo ko jaalee way jur wi ñu ñàkk tey xaar bonne volonté yi te yàlla tax bu leen xeeb seen dërëm waaye bu leen yéem dara yàlla xeebul yàlla yéemul ku baax ñàkk nga soxna waaye ñàkkoo yàlla ñàkk nga soxna waaye ñàkkoo yàlla ndeysaan papa noppil dalal leen ko may leen ko ndox bay sëwru may papa nañu delloo xel yi ci yàlla nañu delloo kumba alal gannaawam nan papa yi léegi ñun xanaa tam nan la ñuy def ñun xolam rek la ko yàlla fay xolam anam naan as gor dem ba ñi jaxal di ko dajale gannaaw ngir dimbale ko la ilaha illallah wallaay du weddi yàlla tax du ñàkk gëm yàlla tax du ñàkk nangu dogal yàlla tax yërmande bi yàlla def ci man ci moom rek la moo ma jooyloo waaye xam naa yàlla de nangu naa dogalam gëm naa ko itam yal na ko yàlla yërëm ñi def lii yal na yàlla fayante ñoom ku leen ñaanal yàlla fay leen ku leen ñaanal ci yàlla fay leen ndax dañoo def ngir yàlla te yàlla xam ne ñoo def ngir yàlla dañuy ñaan man ta ñàkk ñi ngi ñaan yal na yàlla nangu yal na yàlla ngërëmal yàlla li ñuy sàkku ci yàlla yàlla jox leen koy seen njortu yàlla leen gën a baax fuuf yàlla leen yàlla woon baaxam fii ci àddina ak ñoom ak seen ak njaboot ak képp ko leen di jàppale barka alquran li ñuy def yàlla la ñuy defal de néew doole nga defal ko ku son nekk jàkk na nga defal ko ku nekk ci fitna nga defal ko ay liir yu judd gisuñ seen day xamuñ ko ku leen yar ëllëg moom la ñuy xam ci leen ëllëg rek la ñuy xam kon nag ñun ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ko def yal na yàlla fayante ak ñoom yal na yàlla gis seen jëf ju rafet ju baax te nangul leen ko barke alquran te lii yal na yéex yaa rabbi man de sant naa leen xaw ma ban association ak ñan ngeen waaye nag xam naa nitu yàlla ngeen ndax nitu yàlla day am yërmande xolam day xoyof xol bu diis du nitu yàlla yéen yi xamul leen tey leen ma sa gisante ku nekk ngi jooy ki nekk ngi jooy ndax yërmande yal na yàlla fayanteeg yéen seen rongañ yi yàlla nekk teraanga àddina joo xam ne da ngeen xeenu àddina ba mu fees dell waaye yàlla fees ci seeni xol ba du ngeen def dara lu neexut yàlla yal na leen yàlla tàggatal àddina ak ñi ciy def ñëpp yal nañ dem àddina di leen jaamu waaye yàlla def ci seen xol yi gëm yàlla ak ragal yàlla bëgg yàlla ba duñ def dara lu neexut yàlla wallaay suma doom jooyu ma ngir weddi yàlla jooyu ma ngir ñàkk gëm yàlla jooyu ma ngir ñàkk dogali yàlla yërmande bi yàlla def ci maag suma doom métti na lool ndax maa ngi ci juróom-ñetti fukki at jooyu man dey jooyu ma bàyyi mosuma jooy nit ku dee daanaka suma doom bi rek laa jooy kon xam ngeen ne métti na ci man waaye nag lu métti ci doomu adama lay dal te yàlla dogal li ci man nangul naa ko dogalam maa ngi wax alhamdulillah weddiwuma ci dara billahi weddi ñu ñàkk gëm yàlla moo ma jooy yërmande rek moo ma jooloo jërë ngeen jëf عليك صلاة الله ثم سلامه
لقاء كحسب الدير للقلب موجع ñu ngi santaat yàlla suñu borom bu baax tey gërëm yàlla comme ni ma ko waxee léegi rek ñun ay nit lañ te aussi dañoo yor ay xol comme ni ko ñëpp yore te ci képp koo xamante ni dañoo dem ci moom la muy yëg ci métit dootuñu ko gis dañ ciy seet suñu bopp xool li ko dal bu ñu ko yàlla tegoon tey ñun ban taxawaay lañ war a am mu nekk loo xamante ni daal lu metti la xéwal gi nga xamante ni jaami yàlla yëkkati nañ ko teg ko ci sama loxo jënduma ci gasoil jënduma ci ndox jënduma ci dara nii ñu ma ko joxee nii laa jëlee sama oto rakk bi moom mu jaayante yàlla essence bi ñu indi te yàlla rekk tax ma yëkkati juróom benn fukki junni teg ko ci loxo kii nga xamante ni tey moo ñàkk dama wax ni Sénégal kenn ku nekk ci ñun bu doon seet mbir yi ci boppam kon léegi lépp woyof waaye dara dalay dal ñu yéene la ko nga nekk ci tawat ñu yéene la ko nga nekk ci fitna ñu yéene la ko nga nekk ci njaaxle ñu yéene la ko waaye boo dee rek ñëpp yërëm la man de xaw ma kumba waaye xam naa ne ku baax la ndax nii ma ko déggee way juróom bii wax ko ni kumba ay way juróom moom génn nañ àdduna ay ronkoñam dalul ci dënnam ay rakk kumba sax génn nañ àdduna waaye ay ronkoñam dalul ci dënnam ay kumba lan la doonoon ci moom ba tax bi mu demee tey mu yëg ni am na ku manqué ci kër gi te ki fi manqué yàlla jël na benn joxe ñett waaye ndax ñett ñi mën nañoo remplacer benn bi xam naa fi mu toll nii déedéet xam naa ci kanam déedéet waaye xëj na buñ màggee waaw wala xëj na buñ leen tuddee rek waaw xool leen ku baax kii natt bii ko yàlla teg njabootam gii tey buñ màggee ni ko ana sunu yaay tey lan lay wax ma dégg sunu baay yëkkati kàddu goo xamante ni kàddu gu moo frappé la mu tagg ko ci ak ngorom tagg ko ci ak njàmbaaram ni moom su amoon beneen doom bu jigéen tey te moom mu bëgg ko du ko fi bàyyi tey da ko koy jox mu ufal ko njabootam gi kon de ku baax xaw ma la waaye bëgg naa mel ni yow ndax goro mooy lépp bu la taggee rek ku baax nga kon yàlla naa la yàlla fay ma yëkkati xaalis bi jébbal ko te di ko wax ni ko maa ngi dem waaye maa ngi ñaan yàlla ñëwaat te bu may ñëwaat maa ngi ñaan yàlla sama yéene yàlla na ma ko yàlla moo tali ci njaboot gi te yàlla tax xaalis bii nag li tax ma di ko wane wu ma ko ngir ngistal ndax moom ma ko wane wu ma ko ngir bëggu tur ndax du sama alal liggéeyu ma ko waaye dama koy wane ngir ñi ma ko jox ñu xam ne lañ ma jox defal naa leen ko fi ko tax a jóg te yàlla tax ku baax bismillah 2 junni 4 junni juróom benn junni juróom ñetti junni fukki junni fukki junneeg ñaar fukki junneeg ñeent fukki junneeg juróom benn fukki junneeg juróom ñett ñaar fukki junni ñaar fukki junneeg benn ñaar fukki junneeg ñaar ñaar fukki junneeg ñeent ñaar fukki junneeg juróom benn ñaar fukki junneeg juróom ñett fanweeri junni ak ñaar fanweeri junni ak ñeent fanweeri junni ak juróom benn fanweeri junni ak juróom ñett ñeent fukki junni ñeent fukki junni ak ñaar ñeent fukki junni ak ñeent ñeent fukki junni ak benn ñeent fukki junni ak juróom ñett
juróom fukki junni juróom fukki junni ak ñaar juróom fukki junni ak ñeent juróom fukki junni ak juróom benn juróom fukki junni ak juróom ñett juróom benn fukki junni mooy 300 000 francs may sàkku ci bu mu ñu sant bu mu ñu gërëm baat bi nga xamante ni moom laa njëkk a bëgg a dégg ci sa kàddu mooy nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. waaw maa ngi sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin. waxaatal alhamdulilahi rabbil alamin. ndax tey lii mën nga ci jënd tuuti meew ak tuuti couche ba yàlla dogal bonne volonté yi réagir ba ñu dellu si. waaw lii moom man départ la dana am lu ñu ci mën a jàppandikoo pour dimbale waale xale yi ba ñeneen ba gis ñeneen rek bu soobee yàlla. ndeysaan mu am solo loolu ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko kii nga xamante ni mag la ci Kumba wala mu yëkkati ay kàddu wax ñu fàttaliwaat ñu dëgg-dëgg kan mooy Kumba. maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax leen Kumba li jógee ci ñun yàlla na dellu si waat sax li ñuy wax rakk joo xam ne ay magam fi mu leen teg wallaay sëñ bi man mënu maa wax nañ ñaan yàlla rek li ngeen def yàlla na leen ko suñ borom bi fay xale yi ñu ngi ñaan yàlla bàyyi leen fi bañ sut seen yaay ay fan bañ leen yónni ci barke Seydina Mohamed. baax na jërëjëf.